salaamaaleykum mbokk yi nuyu na leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax si yéen ñi nga xamante ne si ne yéen a ñuy topp suñu suivre suñu seen bii di seen Amzo TV officiel technologie en wolof ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di wax na rek yow mii dinu seetaan bi dee da ngay doog a tombi suñu vidéo wala nga nekk gan suñu seen ñu ngi lay ñaan nga abonné da nga bës cloche de notification bi ndax nga mën di recevoir suñ yeneen i vidéo dana ñëwaat tey aussi beneen nouvelle astuce rek si benn application bi ñu leen di bëgg a présenté application bi daf lay may option yoo xamante ne si ne heure bu la net envoyé message WhatsApp daf lay defal annonce en plus daf lay liiral message bi c'est facile bu la nit envoyé woon benn message par exemple mu def la salut comment tu vas application bi daf lay may message boobu daf koy lire automatiquement bu message bi wàccee rek daf koy lire noonu en plus daf lay may beneen option boo xamante ni si sa batterie pourcentage tamit daf la koy wan quoi ci application bu li ñu ñëw pour expliquer leen ko naka nga koy télécharge ak naka nga koy def paramétrage ko ci application bu ba ñaan rek ngeen seetaan vidéo yi di ba à la fin pour ngeen di mën a comprendre astuce yi waaye léegi ñu ñëw dem sunu Play Store chercher Play Store léegi day cliquer sunu Play Store nii application bi sax moo nekkoon noonu nekk Lanos Fit application bi moo nekk nii boo ñëwee sa Play Store yow lii ngay tapé Lanos Fit moom la application bi tudd Lanos Fit application bi nag daan leen ko bindal ci kaw écran bi en plus daan leen ko defal suñu suufu description vidéo bi boo ci demee rek automatiquement di nga ko maanaam pour application bi nga télécharge ko daan leen defal les application bi suñu suufu description bi wala nga ñëw jaare ko fii rek nga def Lanos Fit ci application boobaa di nga ko maanaam c'est facile léegi ñu cliquer on va faire une connexion. léegi clique nañ ci application bi boo xoolee moo nekk nii muy Lanos Fit application bi nga xàmmee ko nag icône bi logo application bi noonu la mel léegi dañ cliquer ci kaw application bi suñ cliquer ci kaw application bi ñu application bi moo nekk nii te application bu fiable la waaye ñu xoolal à propos application bi di yàlla am na à propos bi gars yi ñu ngi koy télécharge bu baax pour les 100 millions de ay millions de personnes ñu ngi télécharge application bi kon application fiable application bi moo nekk nii waaye léegi ñu génn ñu dem def ouvrir suñ defee ouvrir laat lañu def boo defee ouvrir ba application bi bu ko nii da ngay ñëw def commencer en plus di la woon fii benn flèche ñu cliquer ci encore terminé après nga ñëw fi nga cliquer fii enable cliquer fii après su mu laaj fi autoriser la par Lanos Fit accéder au contact en plus fii tamit dafa lay laaj autoriser waaye léegi mu andi la fii bu la indee da ngay choisir français langue bi ngay choisir bu la neexee sax mën nga ko bàyyi pour def anglais bi mais man choisir français nii ñu def ok bàyyi application bi def ay chargement léegi nga ñëw fi yow nga def ok fii nag par défaut ñun suñu téléphone nag andi loolu langue quoi andi loolu yeneen langue yi mais yow bu fekkante ne sa téléphone mën na laa andi fii autre langue yi xamante ne si andi loolu noonu ko fee notification nag man ñun buñ jotee message comme ça suñu WhatsApp bi ni mën na koy annoncé mën naa ne si anglais la ñu koy indi quoi suñu téléphone nag andi loolu fii yeneen langue yi mais yow nag sa téléphone boo ko kii mën na laa indil fii yeneen d'autres langue yi bu la neexee mën nga choisir français wala tamit nga bàyyi ko par défaut nga bàyyi ko anglais nii mais bu la indilee français nga cliquer français bi mooy li gën waaye ñu def génn ni ñu def arrière
defee arrière nii ba mu ñëw fan ngay cliquer da ngay ñëw fii configurer nga cliquer nga def ok. soo defee ok daf lay indi fii si application yi nga chercher ba gis l'annonceur fluide nga activer ko nii def autoriser wala nga def arrière. léegi boo arrière fii da ngay ñëw mu defal la fi sélectionner de la application nga cliquer nii par défaut fii sax ngay jëkk a coché nga coché foofu ba pare nga ñëw fii sélectionner les publicités waaye nga chercher fii tamit ba gis application bi xamante ne si ne moom nga bëgg bu la fi envoyé message maanaam mu annonce ko. kon léegi ñun WhatsApp lañ ko bëgg a def waaye ñu cliquer WhatsApp def arrière retour. léegi nga ñëw fii repeat l'annonce maanaam moo koy repeat maanaam mën nga bàyyi deuxième bi wala ci troisième bi rek nga cliquer troisième bi encore tim fii temps bi maanaam 5,5 secondes wala 1 seconde wala 2 secondes. léegi ñu préféré def ko 2 secondes la wala 1 seconde yaa choisir def 2 secondes. en plus lire le contact les notifications et par défaut active wu na fii ay paramétrage boo ko cliquer boo fii nag boo ko laalee rek boo xoolee na yii yëpp defoon nañ ko mais automatiquement day daal di demaat comme paramétrage comme defo mais dañuy ñëwaat def ko deuxième encore bàyyi ko nii. léegi ñu def retour. léegi nag bu dee pourcentage batterie yi fii ngay ñëw nga cliquer si fii nag moom boo fi ñëwee rek mën naa ne yëpp ngay activer wu quoi. la annonce de batterie nga activer annonce nouveau batterie charge de batterie tamit maanaam fii tamit bu dee da ngay charge man na la ko annoncé yëpp nga bàyyi ko nii. lii nga ñëw ko fii tamit nga activer annonce d'un appel maanaam am na annonce d'appel tamit profil de téléphone mais yii nii defu mën nga kaa bàyyi noonu moom yi suuf waaye ñu génn. léegi configuré nañ ko pare léegi nag dana ñëw jël suñu beneen téléphone ñu envoyé si message. voilà léegi comme que dañuy génn dem suñu beneen téléphone dañuy def partie léegi ñu jël suñu beneen téléphone ñu envoyé si message pour wan la exemple nag. léegi ñu def envoyé suñu beneen téléphone message sali léegi ñu patienté message bi ñëw. bu ñu patienté message bi ñëw mu leeral nu ko. dañ ñu xaar message bi ñëw rek. message bi lay patienté mu ñëw rek. waaye bu la neex sax mën ngaa dugg ci WhatsApp bi nii automatiquement
j'espère que ne ngay astuce bi leer na heure boo ko activé rek automatiquement da nga activé yëpp heure boo si envoyé message dina la annoncé la message bi WhatsApp bi liiral la ko saa nga cliquer si WhatsApp bi quoi j'espère que ne gars yi astuce bi leer na di wax ne rek loolu lañ leen andiloon seen bi canal Omzo TV officiel technologie en wolof di wax ne rek kéem ni seetaan bi da gan ko suñ seen bi nga abonné nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ ci manqué suñ yeneen i vidéo di la dig daje à la prochaine vidéo incha allah